asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi ñoo ngi fii nag ci Ndar Géej boo déggee Ndar Géej nag sa xel day dem ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bone carré boobu borom sakkare yàlla bi mbokk yi ma ñëw fii tey commencé li nga xamante ni mooy vidéo bi ma war a def fii ci Ndar daje fekk taalibe sëñ Babacar yi nga xam man ak ñoom ñoo bokk dëkk Tivaouane lii rek mooy confirmé ni Seydi Aboubacar Sy mooy borom Ndar mbokk yi Serigne Babacar Sy nag moo waxoon ni képp koo xamante ni ñëw nga gàmmu Ndar sama gàmmu nga ñëw ndax mu ni bu dee gàmmu Tivaouane mu ni Seydi Hadji Malick ko moom mu ni mais bu dee gàmmu Ndar nag man Babacar Sy man maa ko moom kon képp ku ma sopp bu gàmmu gi ñëwee na nga sol sa daal ñëw fii Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi ma bëgg ngeen teg foofu seen baaraam lépp lu Seydi Aboubacar Sy am tey jii fii ci Ndar Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV dina leen ko wan mu ngi noonu taalibe sëñ Babacar yaa ngi nii jëlal ma leen taalibe Seydi Aboubacar Sy yaa ngi nii ñoo ngi nii boole ci maire yële borom yu vert yële boole ci borom yu vert yële ñala ñëpp Seydi Aboubacar Sy dong lañu gëm mbokk mi ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV tey loolu lañ leen doon defal tey gis nga ko ci kanam tuuti incha allahu rabbi dinañ leen wan li nga xamante ni mooy takkusaan gi war a am fële ci kër Seydou Mouhamadou Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amine bu ñu fa jugee dinañ leen dem fële nga xamante ni mooy waañu soxna Umu Kalsom Mbay borom niamati bu guddee nag ngeen xaar ci li nga xamante ni mooy gàmm gi Serigne Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine war xam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen waa Sénégal di leen wax ni tey daal ñoo ngi ci dëkku Serigne Babacar Sy di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leeram ku ne amin yàlla nga ci bokk ci barke yonent bi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf. mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV ñëw fii ci Ndar gi nga xamante ni tabarakallahu fii ci pont bi ci Tivaouane Ndar bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy daje fi ak ñi nga xamante ni ñooy taalibi Sëñ Babacar Sy tabarakallahu ñu xam Ndokh TV ak waa Ndar yi nga xamante ni ñoo fi dëkk ñoom ñëpp tabarkalla ñu xam Mame Ndokh TV ak liggéey bi nga xamante ni moom lay def ci xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy tabarakallah ñoom ñëpp seen cofeel ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy tax ñu dagg pont bi ñëw fekk nu fii ngir defandoo ñun li nga xamante ni mooy présentation bi ñuy def waaye mbokk yi mi ngi noonu Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bone carré bi pont bii nga gis moom la daan jaabante di way-wayam yooyu nga xamante ni tabarakallahu ci xam-xam la ka daan teg moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy daan sañseem yu rafet yooyu borom xam-xam bu rëy boobu bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Cheikh Seydi Aboubacar Sy bàyyi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi Cheikh Seydi Aboubacar Sy bàyyi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil waaye Cheikh Seydi Aboubacar Sy bàyyi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram Alxaaji Mbégi Diop